Cheikh Bara Ndiaye de wax dëgg yàlla man foogoon naa ne façon wax yu xeebat yi dépassé na ko waaye nag wax dëgg yàlla malheureusement politique bi daanaka yàq na lu bari léegi. dafay mel ne léegi Sénégal sans discrimination dañ ko fiy installé xam nga ñu ko doon rapproché président Macky Sall mais de l'autre côté dafa mel ne ñoom tamit inspire boobu la ñu am. inspire boobu la ñu am ku défendre Pastef naa fekk nga loolu mooy waxi lan xanaa Pastef ñoom moom Sénégal wala Pastef ñoom ñooy Sénégal wala Pastef ñoom Pastef nekk fi les ñeneen ñi nekk fi am seen xaq am seen droit di défendre seen dir nga ne ko défendre Pastef naa fekk nga loolu Cheikh Bara Ndiaye yow mi ko wax tegoo ko fenn du waxee dara waxi parparloo kase la am nga droit défendre sa leader défendre ko d'accord sañ nga ko man nañ nangu leen ki gën a influence jamono gi Sénégal ci wàllum politique Ousmane Sonko la loolu man jéem ma ko sax weddi procès am aussi procès la boo xam ne boo ko suivre man na laa maanaam procès la bu dal xel mais lan moo tax ñu bëgg a dépasser inspiré ci ne moom rek moo fi baax moom rek moo fi gën te lii ba Cheikh Bara Ndiaye wax jikko la yoo xam ne ñenn ñi moom la amee façon jikko discrimination gi pourquoi Pastef pourquoi Pastef ku ko défendre naa fekk nga loolu mooy waxi lan xanaa Pastef ñoom réew mi yow kay booy défendre sa leader rek keneen défendre leader am te lii waxin la fa ne ci ginnaaw am na ko fexoon wax ji mel noonu ñi ànd ak Pastef mooy ñu jub ñi ànd ak Macky Sall ñoo ngi dëng ñi gis nga euphorie politique ak populisme warul yóbbu nit ci yenn wax yi nit waru ko yóbbu ci gis nga nit da ngay sóoraale ëllëg gis nga ku dul sóoraale ëllëg wallaay da nga dëkk ci musiba mbir mi dañ cee war a demee xel te bañ cee demee xol mais li am vraiment dafay mën na sax Sénégal léegi de l'autre ñoom ñoom réew maanaam ñoom daal ñoom ñooy aji bëgg réew yi ñoo ñi nga xam ne moom réew mi moo leen ñor mais de l'autre côté moom ñoom daanaka ay doxalin lañ ci réew mi léegi mbir mi doy na waar te boo dee xool façon esprit bii ñu amee Ousmane Sonko amatu esprit bi ndax rek dem bi mu génnee li mu wax man topp ma kenn justice daal dana am ci réewum Sénégal waaye toppantuwul kenn mais am na wax yoo xam ne wax yu ëpp la te ñi koy def dañuy jàpp ne dañuy defal Ousmane Sonko mais au contraire dañ koy yàqal parce que dañuy may ay noonam ñu mën a am fu ñu jaar dal ci kawam ndax lii fi ne nii moom mi ko wax ñu koy jël ñu baree am ñu ràññee ci Ousmane Sonko dañ koy delloo alors que Ousmane Sonko man mi ma xam lii du jikkoom mais Ousmane Sonko daf fee nekk di politicien ak ñeneen Pastef nekk fi di parti ak ñeneen parti pourquoi mënuñoo nangul ñeneen ñi seen ay xàq ci réew mi ñu am seen ay droit am seen xalaat ñoo ngi reproché Khalifa Sall lan moo ko tàqale waa Pastef tey jii presque mooy da ngaa dem di waxtaan dem dialogue am na ci droit dem dialogue dem waxtaan lu ci nekk waxtaan ayul muskila bi mooy lan mooy la ngay waxtaane la ngay tënk ci kaw ndodd Sénégalais la ñu war a xool mooy lan mais waxtaan pourquoi waxtaan aay mais maanaam daal kii nga xam ne moo fi nekk Ousmane Sonko Ousmane Sonko daal fa ma joxoñ rek fa waa baax fu mu joxoñ ñu rek baaxul mais loolu parloo fee tàmbalee fi lay am rax si dolli ñu baree ci taskati xabaar léegi yàq nañ seen ay organe ndax wàllum politique mel na ñoom duñ bàyyi xel ne ëllëg a ngi ñëw te ëllëg dafa jar a sóoraale man maa gis ay journaliste yoo xam ne ci organe la ñu nekk di ànd di campagne di sol ay yére yoo xam ne si dafay wane fu ñu fare bu ñu toogee ci plateau wala seen ay jëf lépp da ngay wane ne kat ñii te dëgg ñoom kii lañu àndal mais ñit am nga droit far man de far naa de waaye par loolu ma ko def nit am nga droit nga far mais par loo baaxul ci kenn rawatina ab taskatu xabaar rawatina ko toog ku toll Cheikh Bara Ndiaye ñuy wax ngi di wax façon wax yi mel nii dafa ëpp te war nañ ko dépassé lillahi wa rasul nañu respecté sénégalais yi Pastef moomuñu réew mi Ousmane Sonko moomul réew mi ba jàpp ne ko ànd ak ñoom nekkul ci aw jub discrimination bi bëgg a Sénégal bis bu ñu ko fi installé bis bu ñu fi faloo ñoom ñooy gis li nga xam ne mooy conséquence bi te ñoo ngi yàqal Ousmane Sonko Cheikh Bara li mu wax nii wax ju naxa saxana wax ju dëggul fenn la